na discours bi bu baax deglu nako bu baax ay da ci gatal li ma lay resumer moy lama la waxon ci commencement moy mom waji suko jappul ci kasso bi dana fexé ba du nek président ba illa du présenter wu ci 2024 2023 ci lañ ñëttu ni ñi ngi ci 2023 ñi ngi ci 2023 2024 chiffre 8 la chiffre bobu nak liñ kiss la liñ kiss mom chiffre bobu baaxul ci mom waji dana bu ko tejul bu fekke ni borom réew mi amna bo information sax du ko tej lim koy def moy day fexé ba ñu condamner ko par kayit mais mom bu doon mom kasso bi mi ragal du ko buma doon mom bu amone kilifa kasso bi mi ragal lol mo doon Ablaye Wade kasso bi mi ragal day daw dugg ci bu ca dawe dugg rek nek président waaw man ma la wax li man Serigne Baye mais yi ngay gis nonu gis na ki bi 90000 bi yi doon am ci 30 minutes, il y a 15 minutes, yep, si vous n'avez pas. Et lolu sangatu bayre la rek. Lolu bokut ak pouvoir, bokut ak nguur. Nguur dafa djégué wilaya. Fini falé président yi fof lañuy faré ak octab yi, wali yi. Moto ku jotul ci haqaayx yi mëno xam. Haqaayx yi moy réalité yi, ku ci jotul deug deug do mëna xam. Té mom kima gëna yaakaar ni mom moy tok ci réew mi su borom réew mi deful 3ème mandat té yaakaar na dana def 3ème mandat ndax mom chiffre 3 chiffre am la kima gëna yaakaar moy Khalifa Sall mais du sen waji xamna lool nak mom du len neex yeen mais lool bu de fekke nak def na 3ème mandat mom lim waxon bu dok sow ak soukal ciaki rek ki kan mo xawma kan moy nek souker ci ba sapalel ko bolam ba meuna tok mais précréer bi waxam yi ni ma ci déggé ak élogance bi mu waxé dir dégluna limu wax ci français dégluna limu wax ci wolof ak document yim joxé moy xamna ba fañuy jëm sen waji dana dinañ ko japp da ila dinañ ko indil problème de mom gisagul affaire bi mom ki wagul togagul bi ci dess moy mom maqama damu la amé manam place direct ci la nek même sou forcer pour dem palais wala indi ki kérok ma ngoy deg muy tudd affaire guerre civile mom loy war nako moy tu bu baax yoy su amé ci réew mi mom du ci mësa tok yeen nak mom problème bi ngeen amé moy nang wo len kenn ku len wax dara fo ngeen nang ñu len di critiquer gis nga affaireu sangatu Zulkarnayn sotu Youssoufa mo indi problème jigen bi moy Adissar té lolu li gëna ki mom mo bax mom moy mu daw wax ni président dama bëgg dugg kasso té bu kenn jog mais mom dafa ragal kasso bi té Youssoufa dafa waxon ni rabbi asjud ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi motam mbiri niñ koy fogué ak ni am na wote de mom maqama dam mom turam rek maqama sayyidina usman mom la amé te ñi yor al haqa'iq as samaa ne xamnañ ni usman maqaman jalal ya la te jalal dam la bëgg direct moto ma ragal ni bu doon doy nek president tam ci direct bu bari ci lay jaar te maqama yent ya la usman fukki maqama la ak ñaar mën na nek fukki wër ak ñaar mën na nek 12 ans mais gis nga yent yalla soulay ki maqama usmania dañ ko ray otamale la mom bu toge gor gorlo sa ba tok ci palais bi dañ koy coup d'état ray ko mota yefi yen jotto go len ci affaire bi de muñ len rek ak sen gaay yi saga suñu serigne ci